بسم الله الرحمن الرحيم seede kenn ki mu doon kenn moom yàlla seede ne Muhammad jaamam la ndawam la lu mu yónni ci mboolem nit ñi julleem ak selmalam yal na tabbi ci moom ak képp ko roy na ko te topp sunnaam ba bés penc mbokki jullit yi nañ xam ne daa bokk ci biir lislaam jéggale ak bale ak dumóoyu jéggale ak bale ak dumóoyu ni ko sunu borom waxee te diggale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu roy waay da ko wax ne ko del jéggale tey digle lu baax tey dëddu lu baree bari ndax bu fekkee doo dëddu ñu réer ñi da nga naan kirtim ak ñoom xudil afu wamru bil urfi waarid anil jahilin loolu la ko yàlla wax moo tax mucc du am avancement du am li ñuy wax rafaahiya muy dëkk boo xam ne dafa taaru lépp baax mënta am lu dul dañoo am jikko yu baax yu tedd yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle liñ ciy jëlee rek ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mësta dóor kenn fi mu ne sunu yonent bi mësula dóor kenn ci loxoom mësuta fayu day jéggale di muñ donte am na kàttanal fayu daawul fayu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënta misaal sax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dunde ci biir Màkka ndax ndey Aïcha mi ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam nee na yonent bi mësta dóor lenn ci loxo boppam bii mësu ci dóor lenn ci coobareel boppam rek comme ni ñuy def léeg-léeg gone gi mer loola nga dóor léeg-léeg nangam nga def dangam musu ko def kenn nee na mësu dóor jigéen mësu dóor ku koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul day nekk ci jihaad ci yoonu yàlla bu nekkee ci jihaad nag moom dootul xool dara wax nañ ne lépp loo def ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko fayu lu ko way masa def rek du fayu lu dul nag loo ko xam ne da nga koo def muy xotti ormay diine comme ni ko njabootuk sëñ bi daan waxe nga xam ne ku fi toog rek da ngay jéem a sàmm li fi sëñ bi bàyyi woon orma ji ci biir dëkk bi soo ko xottee waaye ñoom seen jëmmi bopp ñoom mën ngay xotti sax ñu baal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def léegi nag lii mooy safaanu su liñ gis ci société bi fayonte delloonte wax ju ñaaw waxante lu baaxul loolu moo am te loolu du lislaam nañ xam ne lislaam du julli ak woor rek de fii ne ñu bari jàpp nañ ne lislaam mooy julli ak woor rek jeex na déedéet dafa am lu baree bari loo xam ne moo lamb lislaam moo tax lislaam egsi fii moo tax mu jaaxal sax tubaab yi ba léegi ñu di ko xeex te mbir mu sew la wax naa ne dugg na ci lislaam ñu baree bari ci arab yi ndax arab dafa dëgër bopp lu ci baree bari dugg nañ ci lislaam te dugg ci lislaam jikko yonent bi donc moo leen ci dugal nattu nañ ko ba xam ne kii jikkoom daal kii daal li mu nekk mooy dëgg moo leen ci dugal Anas a ngi nettali ne damaa mas di dox ak yonent bi ñuy àndee di dox mi ngi sol benn burdu najaraani yi benn burdu la woon benn jàllaa bi rek boo xam ne fii nga xam ne daa nekk ci loos bi dafa tal lool maanaam dañ koy rab mu tal nee na ñuy dox ba yàgg benn arabi yu dab ko daal di koy xëcc ci jàlla bi xëcc bu baax nee na ba yonent bi def nii nee na ma geesu gis ne xëcc bi mu ko xëcc marqué na ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xëcc bu metti nee na mu daal di ne yonent bi yow Muhammad lañ ko daan wax yaa Muhammad murni min maalillahi alladi indak alal yàlla ji ne ci yow wax jox ma ci waaw ndax koy laaj kilifa noonu alal noonu nga ko koy laaje alal yàlla ji ne ci yow jox ma ci yonent bi daal di geesu xool ko daal di ree sallallahu alayhi wa sallam daal ne diw dama jox allahu akbar te mënoon na ne duma leen ko ba mu ba rey leen ko waaye dafa geesu ne jël leen jox ñu jox lu demee noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xëcc
nit ñi ci lislaam waaye léegi bu fekkee ne dañoo bëgg a xëcc nit ñi ci lislaam ci tabax yu rafet yow sëriñ bi bala ngaa xëcc nit ki li nga koy xëccee ci biir lislaam mooy day ñëw fekk sa kër lix waaye rus nga mu fekk la ci néegu ñax rus nga mu fekk la ci ëtt bi ci daara ji nga yor sa jukki di jàng léegi li nga bëgg mooy mu fekk la ci oto yi gaare kii gaare ñu di la garder naa la dugal ñu xitloo ndax loolu mën naa dugal ku am xel ci biir lislaam mën naa dugal tubaab boo xam ne li mu am ci milliard du jeex ci biir lislaam mënu koo dugal ci lislaam jikko la ak jéggale ak bale yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la daan def faw ñu delluwaat ci jikkoy lislaam moo tax ñu xëcc nit ñi ci lislaam gone yi ñu jaaxal sax léegi dañ leen mënuñu leen xëcc ci biir lislaam ngir lan jikko yi ñu war a gis dëgg-dëgg gisuñu adduna bi léegi li ñuy jublu mooy capitalisme rek rasumaal rek alal gisatuñu xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy tàmbalee woote Màkka yorul dara saxaaba yi yoruñu dara waaye da daan yor léeg-léeg mu joxe sax ba dañ koy wax ne ko li may joxe nanga nang Ibnu Mas'ud dañuy nettali ne dama mel ni damay gis yonente boo xam ne day nettali ci ak baaxam aw nitam dañ koo dóor ba ay deretam di génn nee na mu di ko muy dindi deret ji naan yàlla jéggalal sama nit ndax dañoo xamul allahumma ighfir li qawmi innahum la ya'lamun allahu akbar xoolal loolu rek te yonent bi def nañ ko loolu Taayif waaw ba yàlla yebal ay malaaka ne waxal soo waxee rek ñu fàtt leen ne yàlla jéggal leen dañoo xamul rek jéggal leen danañ jur ñoo xam ne danañ mas a xam kon dañuy xam ne mënuñoo dund ci àdduna bii léegi lu dul dañoo làmboo jikkoy muñ ak mën a yenu ay lor waaw ndax yàlla dafa wàcc doomu aadama ci kaw suuf ngir mu dundal suuf ci ak maandu dundal suuf nag ci ak maandu waaye du politique bu bon du xalaat yu bon du xeex du ngànnaay du ëpp doole nit ki déedéet yàlla ëpp doole ñëpp waaw ngir ñu dundal suuf ci kaw wa ya'budu laaha alayha bil mizan ñu teg ko ci attekaay yu jub suñuy atte ñu atte ki am doole ak ki néew doole yëpp ñu atte leen ci maan waaye jël ki néew doole tëral ko jël ki am doole yëkkati ko bés ba ngi ñëw alaysa allahu bi hakamil hakimin bés a ngi ñëw boo xam ne yàlla rek mooy atte moo tax lu waay di def nang ci bàyyi sa xel yàlla waaw te loolu du mën a nekk lu dul rek dañuy yenu ay lor ak a jéggale waaye doole mënu koo def doole mënu koo faj Abi Hurayra netti ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki am doole koo xam ne nañ ne mbër mi moo fi ëpp doole ki ñe moo fi ëpp doole ci mbër yi yéen xam ngeen nee na loolu du am doole ñu ne ko yonent bi lan mooy am doole mu ne ki am doole mooy koo xam ne saa bu meree mën a téye boppam sallallahu waaye nee na du ko ñëw rek nga jàggi ko rek daaneel ci ko nee na loolu du borom doole ki am doole dëgg mooy koo xam ne saa bu meree mën a téye boppam lu jafee nga xool leen ko rek léeg-léeg nit mer ci këram léeg-léeg mu def loo xam ne wax loo xam ne waaye day toog ba yàgg di ko réccu kon amul doole waaye ki am doole mooy ku ñu fekk ci sa kër poñe la wax la lu la naqari nga ne cell reetaan toog sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def waaw Cheikhul Khadim mii radiyallahu anhu noonu la dunde woon ak istimaar bi ku li tubaab yi gis ngeen ne nu lañ ko def am na ci loo xam ne sax deesu ko feeñal waaye dañ ko daan poñee ka def lu ne di ko sotti ay sobe pour xool ba xam nan lay def nan lay yëngutoo réaction waaye de bu fekkee ne lu ki day summi kii dem fóotaat ko toog dem ci ay xasaay tamit ak téeréem moo tax tey mu am lii moo tax tey mu not waaye maa ëpp doole tey danaa la ko woon danaa la woon ne maa la ëpp doole loolu du doxal lislaam du woo kenn ci lislaam kon say xolim noonu la def muñ di yenu ay lor ak tubaab bi diñ ko génn lépp mu yenu ay lor ba dellu si ak yóbbalam bu dóol bii yal nañ ko yàlla fayal kon nañu xam ne mbokki julit yi yenu ay lor dafa jafe lool
waaye mooy àggale nit nag ci yàlla, moo lay àggale ci ngërëmal yàlla. daa am xadis bi ñuy tëye benn waay bu ñëw ci yonent bi ne ko man de damaa am ay mbokk yoo xam ne bés bu ne ma dem di leen jokk rek waaye ñoom dañ may dagg faale wuñ ma daal. xanaa mooy li xew ci jamono rek boo amul ma leen di jokk waaye dañ may dagg rek, may rafetal jëme ci ñoom waaye dañuy ñaawal, may lewet jëme ci ñoom ñu di ma réere. saa bu ma ñëwee lu baax rek lu wax la waaye ñoom day mel ni daal faale wuñ ma. xanaa daa bëggoon yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon nag amal fulla ni ñoom. waaw lan la ko wax? dafa ko wax ne su fekkee ni li nga wax dëgg la na nga xam ne yàlla daa bi ngi mel ni tey dañoo jël doom bu tàng war la koo sotti di ko sotti seen bopp. doom bu tàng bi ñu jëloon dañ koy sotti seen bopp te itam doo deñ yàlla dina kaweel ci seen kaw sallallahu alayhi wa sallam. kon bëgg na wax na ko loolu continuer ko rek, du la wàññi dara, continuer ko du la wàññi dara. jamono bi léegi du ma ëpp fayda, xam ne nangam wala xëy na damaa mel nii moo tax man itam damay am fayda, déedéet du noonu. kon yal na yàlla defal dégg ak topp mbokk jullit yi, yal na yàlla nangul, yal nañu ko fekke war ay déwéni déwén. xëy na jumaa ji dafa tàng moo tax duñ mën a gi yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin amiin.